di ŋàññi kooku ni ab buujumaan la boo xam ni c'est-à-dire kàddu yim jaar sax du ma ci mën a jaara parce que dem na ba naan bu dee alxuraan mooy li gën a kawe ci àdduna ba pare nga mën koo am te mënoo am li gën a suufe muy xaalis soit alxuraan kawe wut soit mënoo ko di wax ne daal bu fekkee yow mën nga mokkal alxuraan pare mënoo am xaalis alxuraan amul njariñ donc loolu lii moom c'est-à-dire dama naan na ci waa réew mi jug na ci autorité jug waa ji bu dee xam nañ identité bu toon fanaan këram démb nit bu danger mu nekk noonu man de toute façon mosuma koo déglu démb bi ma ko sama benn rek di wax sama ne ko kuy kooku wax ma ci laa dugg gis ni il est suivi am na ay nit yu bëree bëri yu ko topp am na ay followers mooy loolu ma xàmmee sax ba dama xam ne daanaa gis ñu koy dugal ay statut yooyu noonu mais c'est-à-dire dama ni réew mi du ay caaxaan alxuraan du ay caaxaan c'est-à-dire le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam pourtant de moom nekkul woon ku riche te ci moom la alxuraan wàcci Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul est-ce qu'il était milliardaire non kan moo ko gënoon a mën alxuraan ba wax Alaaji Maalik noonu kaneen noonu ñu fi nekk c'est-à-dire dafa am lu ñuy jaawale mais mbirum àdduna bii nga xam ni ci àdduna képp lay jam am na ñoo xam intéressé wu leen li sëñ Sall wax na nit ku nekk ñetti biir nga am sa biiru bopp sa biiru bàmmeel ak xawma ban biir la ci tegaat daal mu ne yeneen ñaari biir yi yàlla fàggul na la ko waaye nag biir bi ci des def yaa koy fàggul sa bopp mu suñ biir bopp yi ci jëm yàlla moo ñu koy fàggul de c'est doomu aadama bu ne nekk nag amul droit nga sabablu am nga droit nga liggéey te mooy yoon mais ku nekk ci ñun daa am lu yàlla bind ni loolu ngay am ci lii ngay jot te bu jotee parce que nee na moom gëmul lentement sûrement def na vidéo sax ba naan koo xam ne mënoo am salaire 1 million bul commenter yàlla xam na ni su ma mënoon saaga ci direct bi dinaa jaar fu ñaaw parce que waa ji mbaam xàll dëgg la non ab mbaam xàll bu bon a bon mooy waa ji non sérieux c'est-à-dire di téere ba alxuraan bi du lu ñuy fowee yàlla mi ko fi wàcc na moo koy sàmmal boppam mais ci ñun ñi nga xam ni def nañu ñu nekk fi gëm ko ci ñun la koy jaay rek man wax naa fi ma ni gëm-gëmu jàmbur nekkul loo xam ne dañ c'est-à-dire yow businessman nga xaalis nga gëm mais lan moo ci sa yoon ci gëm-gëmu jàmbur mais sar bi lu neex waaye def quoi yàlla inna nahnu nazzalna dhikra nag la wax wa inna loolu xaafizun moo ko wàcceel boppam te moo koy sàmmal boppam moo koy wattul boppam waaye nag téere boobu day mooy téere bi gën ci téere yi man liir naa fi téere bu ne ay père pauvre père riche ak lu ne di liir naa ko fii ay nan la ñuy tekkeek gars yi ay businessman lañ yoo xam ni nu ñu jaaree ci kaw nit ñi képp lañ moom lañ gëm ak nu ñuy naanee deretu nit ñi c'est-à-dire dañuy génn def ay vidéo yi ñoom dañ lay jàngal naka ngay gagné xaalis fin de mois 1 million nangam ngay seen seen ay vidéo ñu commencé léegi kenn naa benn telegram benn groupe whatsapp nangam léegi damay defale formation léegi formation bi temps la nga ñëw ñu defal formation benn 300 000 benn nangam soutiré de l'argent ba pare formation bi ñu lay defal du la amal njariñ kan nga mus a gis mun la maa ngi fayoo fin de mois 100 000 francs grâce à Tech for Life bi ñuy wax amul ni bi mu commencé wax ba tey nit néew la maa ngi gagné fin de mois 25 000 francs grâce à Tech for Life man de gisuma ko kooku sar bi ban njëriñ la amal nit ñi bay toog fii di wax ci alxuraan lu ko neex c'est-à-dire loolu moom dafa war a arrêter ku jug rek mbaam bu jug di wax ci alxuraan téere la boo xam ne jullit ñi dañu war a taxaw sàmm ko comme bu benn nit xëyu rek jug dal ci kaw constitution bi nit ñi dalee ci kawam ni Sénégal yëpp du jugee dal ci kawam man koo attaqué noonu nii tamit lañu war a wegee alxuraan lu ko raw parce que mooy suñu téere dañ ko war a wormaal dañ ko war a wekk may ñu nit mu ci indi ay critique naan alxuraan daa am lu ci war a changer dañoo war a def nii wak dañ ci war a jàngal lu ñu amee xaalis rek sarab xaalis kii moom alxuraan mooy may xaalis yi kii moom alxuraan moom moo yor suñu wërsëg ñun ñëpp mooy xool ku ko neex mu def la nga ñàkk mooy xool ku ko neex mu def la nga am yow bu liggéey doon tax a maye xaalis di nga jënd saako ceeb 20 000 yéen ko sa morom bàyyi fay ko 200 da koo gën a sonn wala nga jàpp na góob xel parce que yàlla daa tudd ni yaa koy ëppale yàlla dafa tudd ci yow ni yaay ëpp da nga def benn métier nit di ko def ka nga koy defandoo da ci gagné des millions
yow doo ci mën a am 100 francs yu daje parce que lan parce que noonu la ko yàlla bëggee nañu xam loolu mais yow xëy créer sa chaîne YouTube wala li moo tax aussi ministre bi di xëy di jël décision yi muy jël quoi non genre mbaam yi la yàlla xam na ko genre mbaam yi ñoo tax c'est-à-dire presse bi nu leen dar rek gars yi yéene leen ko xawma blogueur lu xawma podcast lay def xawma lu muy def mais dañuy xëy rek wax aw toj woo xam ni yow leen xëy na def nañ vidéo wax ci moom ñu ni mën na alxuraan maîtriser na ko yàlla wërsëgale ko li mu ci wërsëgale nga ni non lan moo tax ñu jël benn buujumaan naan mokkal na téere bi gën a kawe soit téere bi kawe soit mokkalu ko nangam di jël ay wax di ko teg ci téere bi quoi yow même bu dee da nga contre nit kooku sax waxal ci nit kooku mais looy waxee ci alxuraan bi nga xam ne nag wax dëgg yàlla sa ndey ak sa baay mënuñu ci dara ngay wax ci alxuraan bi quoi caaxaan baaxul ci am réew lu mel nii dama ni waa ji bu dee identifié nañ ko parce que man mosuma koo gis vidéo am dafa mel ni du ci génn mais dama ne bu dee xam nañ mooy kan sar bi nañ ko jàpp maanaam kii rek moo mérité ñu teg ko nag ci li nga xam ni moo di yoon c'est-à-dire ku mel nii rek moo mérité ñu jël ko teg ko ci li nga xam ni moo di yoon donc loolu laa amoon ci li may wax di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci suñu chaîne bii di Buzz SN TV di leen jox dig daje ba beneen incha allah comme ni ñu ko daan defee saa su ne di ñaan aussi Pape Diakher Faye fu mu nekk sa borom jëlee ko fa Bassirou Diop mi nga xam ne aussi bokkoon na ci sécurité Barthélémy Dias